dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News reddition des comptes ak topp gi ñuy topp ñooñi Macky Sall yàlla yéeni kaay yu bari xëyeeti libération xëy yëgal ñu ne Farba Ngom ak Tahirou Sarr ndeke seeni dossier tey lay gën a mitti ne juge bi yokku na xar mi karaw ci mbiram Tahirou Sarr ak Farba Ngom booba lépp journal nañu moom Farba tey ji bu 10 heures jotee lañu ko convoqué Tahirou Sarr ëllëg bu 10 heures jotee ay inculpation yu bees moo ko waral maanaam dañuy tegaat seen kaw yeneeni tuuma Demba Ngom di rakk ci Farba Ngom ak Abdou Aziz Kane ñi ñu tuumaal complicité d'escroquerie ak blanchiment de capitaux jëm ci fanweeri milliards ak benn yéenekaay bi ne ñoom dem nañu kaso journal booba it jox ñuy xabaar ci convocation yi juge premier cabinet financier def Les Échos moom ma nga mel ni ku naan li ñu def Abdou Aziz Kane kenn xamut lu mu journal bi ne kooka kaawam daa yéeme mandat de dépôt nañu ko maanaam kaso la fanaan biig moom ak Demba Ngom rakki Farba Ngom yéenekaay bi ne waaye kooka ba nu ko jàppe ba wax ko liñ koy toppe daa yéemu ci yàlla journal bi ne ndax Abdou Aziz Kane mooma ab tailleur la as atelier su ndaw la doon ca Médina yéenekaay bi ne te jamono jii sax moom Abdou Aziz Kane jafe-jafe fay location la am maanaam lu yaasam ci boppam am na cay arrière boole ca day xëy di taabalum dunde yéenekaay bi ne kooka la ñuy topp ci fanweeri milliards ak benn yu ñu ne def ca lëkkaloog Farba Ngom ñu def ca blanchiment ak escroquerie source a ne waaye teewut de Abdou Aziz Kane moom ak Demba Ngom rakki Farba Ngom yóbbu nañu leen kaso fa la ñu fanaan bii gannaaw mandat de dépôt bi leen juge bi jox yéenekaay booba it wax ci mbiram Amadou Sall ibnu Macky Sall mi nu convoqué ca kanamu parquet judiciaire financier booba lépp journal naan Macky Sall li nga leple dong lanu lay fay la roue tourne yéenekaay bi ne fukki at ak ñaar ginnaaw jaxannama gi Macky Sall dunduloo Karim Wade tey jii moo nar a dundaat loola ndax doomam jii ñu woo ca kanamu yoon yéenekaay bi ne ku maywul ay yëfam du yomb direct news waxtu woo mel ni ku naan yomb na torop ñu jàpp ki ñu doon ger bàyyi ka ger booba lépp journal daa xëyee laaj ana lu procureur di xaar ngir arrêté Cheikh Gueye ak directeur construction ba woon ndax moom Cheikh Gueye mooma di chef d'entreprise yéenekaay bi ne wax na ñépp dégg ne ñaar téeméeri million ak juróom fukk la ko Ismaïla Madior Fall laajoon maanaam mu geree ko ngir jot ci marché mu xamle ne it jotoon naa sax joxe juróom fukki million loola yépp am ci kanamu Mohamed Anas El Bachir wan nekkoon directeur de la construction jamono jooja journal ba ne ñii fu nu woowee Ismaïla Madior Fall war nañu leen faa woo fu nu ko jàppee war nañu leen faa jàpp fu Ismaïla Madior Fall pikiroo ñoom war nañu faa naani doom ci mbir mooma sax la l'observateur xëy defab enquête ci dations en paiement ñeel tabaxuk centre de surveillance pour bracelet électronique yéene kaay ba ne mbir yu doy waar yu explosif ñoo ca ne journal bi ne domaine ak urbanisme ndeke ñoo ne ci mbiram foo mooma maanaam tëgg wundeel gu doy waar ak sàccum suuf gu rëy yéenekaay bi ne mbiram Ismaïla Madior Fall mooma tax na ñu woolu Mame Boye Diao ak Mamadou Gueye ba déglu leen yéenekaay bi ne waaye Mamadou Dia njiital CCOD wet dina ñaari directeur domaine yooya woon wane ñaari lettre yoo xam ne mooy dëggal tëgg wundeel ak foogu rëy gi ñu def ci booba lépp dossier mafia impôt domaine bu Guédiawaye yéenekaay booba ne dañoo sàcc luy tolloog fukki terrain mbaalu ko ëpp jaaree ko ci carte d'identité uniforme maanaam ay carte d'identité uniforme ca lañu sukkandiku defar ay dossier dugal ko ba mën a sàcc yooyele terrain yi yéenekaay bi ne leneen lu doy waar lu amit mooy waajoo xam ne dafa wut si woon liggéey ñu daal di jël identité am jël këyitam jël turam ak lépp jëfandikoo ko ba sàccub terrain mu xamal enquêteurs yi ne ba mu waree xëy wuy ji convocation wu police ca la responsable cadastre ba ñëw di ko saraxu naan ko bul ma boole yeneen ñaari rak wala magi Farba Ngom ku mayiwul danañu leen boole ci dossier 125 milliards ba ndax l'observateur moomaa ngi xamal ne Birane ak Ismaïla Ngom juróom benn fan weeru mai bii ñu dëkk ma lanu leen convoqué ca parquet judiciaire financier juge ba nag yéenekaay bi ne am na lu mu bëgg a xam ca booba lépp dossier waral mu woolu leen waxtu woowa ca woowale yéenekaay Ngouda Fall Kane mi ne woon président scientifique ma ngay xamle mbir yu doy waar ca booba lépp journal mu ne lataa moo jógee ca bopp scientifique googa jox na justice ay dossiers yu soxal ay ministre ay autorité étrangère maanaam kilifay bitim réew lamb ji nag mu ne ñuy def blanchiment d'argent maanaam seetal xaalis bu setul moom la ñu gën a taamu ndax foofa la yëf yi gën a yombee moom mi ne woon inspecteur général d'état it ma ngay waxi dëggam ci audit finance publique yi nu fi def corps de contrôle yeeg ni ñuy doxee waxit ci ONG bi mu taxawal di ACA alliance contre le crime organisé en Afrique mu fas yéene jàppale kilifa yi ci xeex lépp loo xam ne ñaawteef la wala tëgg wëndeel gu nuy amal jaarale ko ci xaalis waxit ci loraange yi mu nar a am ci réew meeg taxawaay wu am solo wi mu ci bëgg a am jaare ko ci ONG booba di ACA wax na it ci Abdoulaye Wade ak mbir yu mu dund ak moom Fonds monétaire international ak ni muy jëflanteeg Sénégal waaye it contre rapport bi waa APR def ngir weddi tuuma yiñ teg ci seen kaw gannaaw
gannaaw rapport Cour des comptes bi. reddition des comptes bii am jamono jii ci Sénégal nag l'info ne assemblée nationale ne ca xol ba yéenekaay booba wax ci levée immunité parlementaire u député yi waaye it haute cour de justice gi nga xam ne lépp ci assemblée nationale lañu ko war a doxalee 15e législature bi sax Sud Quotidien daa gis ne ma ngay baral jéego jëm ci levée immunité parlementaire maanaam yëkkati mbalaanu kiraay député Moustapha Diop ak Salimata Diop. journal bi ne démb assemblée booba ratifié na listub ñi war a bokk ci commission ad hoc booba war a càmbar mbiram yëkkati mbalaanu kiraay ñaari député yooyu ñu tudd ci xaalisu covid yi yéenekaay bi ne commission ad hoc yi nag danañu leen déglu ëllëg lataa ñoo yegg ci plénière àjjuma ñaari fan weeru mais ngir xam ndax dañu yëkkati seen mbalaanu kiraayam déet tax laas ne la machine sambal boobale bi yéenekaay it yëgal ñu démb la assemblée nationale def jëm ci mbalaanu kiraay Ndeye Saly Diop Dieng ak Moustapha Diop yooye ñu war a yëkkati. Moustapha Diop mi doonoon ministre de l'industrie bu 17h jotee maanaam juróomi waxtu tey lañu koy déglu Ndeye Saly Diop Dieng bu ñetti waxtu jotee lañu koy déglu. réew mi quotidien ne audition way am maanaam ñaari ministre yooye woon di député tey danañu taxaw ci seen kanamu ñooñ mbaa ñañu tànn ngir ñu teewal leen ñu déglu leen. journal bi ne ca loola la commission ad hoc bay sukkandiku xam ndax dafay dik la ñu dem ci plénière yëkkati seen mbalaanu kiraayam déet yóbbu leen ca kanamu haute cour de justice ñu atte leen ci lu ñu leen di tuumaal. laas waxtu woowa naan keneen kiy dox jëm ci haute cour de justice kay mooy Cheikh Oumar Anne. journal bi ne ka ne woon daajam teg nañu ko loxo tegaale loxo sax njiital Magic Land. libération ne kookaay Ndeye Yacine Gueye yéenekaay bi ne section de recherche ko jàpp yéenekaay bi ne Ndeye Yacine moomaa ne woon daaju Cheikh Oumar Anne ca ministère de l'enseignement supérieur mooy it tey daaju ministère de l'éducation nationale gi Moustapha Guirassy jiite. journal ba ne ay marché yu toll ci 200 millions yoo xam ne ma ngi ko joxe ba mu nekkee daaj moom la ñu koy toppee loola soxal régence hôtelière service yéenekaay bi ne tegle na it ay weer moom Ndeye Yacine mooma yoo xam ne dafa jël engaaru boppam di ko luye boppam 550 000 francs CFA maanaam juróomi téeméeri junni yu teg fukk. point actu ne enquête booba tax ñu jàpp Ndeye Yacine Gueye nag mi ngi soxal ministère de l'enseignement supérieur ba ko Cheikh Oumar Anne jiite yéenekaay bi ne te du Ndeye Yacine képp lan teg loxo ndax am na yeneen juróomi nit yoo xam ne jàpp nañu leen te buñ noppee ca ñooña point actu ne ca Cheikh Oumar Anne mooma lañu jëm. Le Quotidien mel ni ku naan ana fu presse bi jëm yéenekaay bi xëy ci tëjub këru liggéeyukaay yu bari yu yëngu ci wàllu tasum xabaar waral mu ne la presse face à un écran noir SEDEPS nag yéenekaay ba ne ma ngay woote mobilisation defit ab mémorandum ci fukki weer ak ñett yi président Bassirou Diomaye Faye jot a jiite réew mi ak jafe-jafe yi ci taskatu xibaar yi jànkonteel Les Échos ne jafe-jafe yi tukkee ci tëjub yenn organe de presse yi fuñ ko natt weesu na ko des conséquences dramatiques sur le plan social la yéenekaay booba wax ne am nay taskatu xibaar technicien community manager infographiste ak animateur yoo xam ne tey ñàkk nañu seen liggéey ñi ngi ci mbedd miy taxawaalu yéenekaay bi ne doonte lan doon fayeeku néew na lool waaye tey ñàkk nañu ko ne ci jafe-jafe yu metteeg fi réew mi toll. journal bi ne déception bu rëy la yooyele ndaw amee ndax ñu baree bari ca ñoom dañoo gëmoon projet bi ba jàppale Diomaye ak Sonko tey ñu dikk fayee leen di source aane moo taxit SEDEPS fas yéene taxaw defab recours yéenekaay bi ne danañu dem dabu arrêté ministre de la communication googa tax ñu tëj kërub tasukaay xibaar yu bari mbalit mu bari calte gu bari gi ñu nemmeeku ci mbedd mi Le Soleil cël xëy ne l'insalubrité reprend ses droits maanaam calte gi dooraat na gannaaw setal sunu réew gi ñu taxawal yéenekaay bi ne loolaa waral ñu bare ngay sàkku ci président Bassirou Diomaye Faye mu jëlaat bale bi Babou Amadou Ba mi jiite 3FPT moom ma ngay jël kàddu ca yor bi di wax ci mission 3FPT moom a sukkandiku ci vision Sénégal 2050 Direct News moom dinu wax ci taux 8,4% bi FMI séentu ngir Sénégal fi ak atum 2025 yéenekaay bi ne yokkute booba bu ci Sénégal yeggee nag dana doon it ndam ci nguurug Diomaye ak Sonko ak Pastef mooma ndax newuñu sax ci naxee mbaay gu rëy yéenekaay bi di La Tribune na samp woowalew laaj ne waxoon nañ fi abrogation loi d'amnistie defuñu ko ndeke ca ginnaaw journal bi ne Sonko ak Diomaye wëlbatiku nañu dem wuti nool yem maanaam lu leen setal journal booba def ca taxaw seetlu it cafouillage gu rëy ci mbiram policier adjoint volontaire yi yéenekaay bi ne ndax ñooña gannaaw ba ñu leen dàqee premier ministre Ousmane Sonko mi waxoon na ne ñenn ñi seen tur sax mënuñu koo bind waaye booba lépp journal la ngay xamle ne jëlaat nañu leen yéenekaay bi naan ana lu waral ñu profité woon dàq leen wëlbatiku di leen dugalaat ca police googa laaj la wu yéenekaay booba samp yéenekaay bi di Walf Quotidien moom ma nga ca agence yi ñu ne woon danañu leen supprimer yeneen yi ñu boole leen maanaam def ab fusion waaye journal boobaa nga naan réforme bi doxagut ndax la mu gis mooy réforme en méforme ñun ñu taxaw foofa ñaanal leen kendal ak jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.